مفاتيح البشر والأمن والجنة بالصلاة وتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. tàmbalee ko ci moom mi doon wax ànd gi mu ànd ak ñoom ngir jëm Sëñ Tuubaa te xoolu ci dara ñu ñaan ak Sëñ Tuubaa mi tax muy jëf yàlla fay leen boppam. Serigne Moustapha yow itam ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax ndax sa waajur Sëñ Fallu di gëm ak Sëñ Buxaari ñëpp xam nañ ko. Sëñ Buxaari mos a tukki fenn tànnata moom jege woon na ko lool waaye ku amoon tawfeex ci sëñ bi la moo tax barke façon barkeelu bu ne am na ko ci moom kon bu yàlla defee sa cofeet gii nga am ci man xam naa du kii man loolu rek la. sëñ Mor Jàng yow itam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax ba nga xëyee ba tey yaa ngi ci baas bi keroog ba nga àndee sëñ Sidi Moussa wax yitte mais ab tàmbali rek lay doon ren waaye déwén sax mooy bis bi fi ngir jëm Sëñ Tuubaa kenn soxlawul sax ku la gis wala ku la tudd wala ku yëg ne yaa ngi fi ku ne xam ne da ko yëkkate ku ne xam ne Sëñ Tuubaa di ko yëkkate kon nag loolu doy na sëkk rek doy na sëkk ci suñu xam ñun te Sëñ Tuubaa ndegam waxoon na ne bu taalib bi yëpp faatoo noonu ñu robandoo nañ ci seen sax ñëpp loxoom rek nangu kon nit mënta ci du ko sëñ Mamadou Bousso yooyu tam ñu ngi lay gërëm ak waa daayira muri ak ñi ko ñëpp xam naa démb lañ doon jëppale daayira yi tey ngeen baaxoo ñëw ak Garas Ndiaye mi nga xam ne moo ànd ak yéen ak tur yi nga tudd yëpp sant nañ leen gërëm nañ leen ci liggéey boobu ngeen di ànd ak ñun ci jumaa ji ca Mouré ci leen ci sant ak yi ko jëlee tool yi àll ba yëpp waaye lépp xam na ne jëm Sëñ Tuubaa tax ngeen koy def. waaw mooy itam ñu ngi koy am cant moom waaw ndax li ma ko waxoon démb rek Sëñ Saliou daan wax ne Sëñ Tuubaa nee na ndax moos Ibra Faal mi jiitu leen ci man dara lu way ak bëgg ko gee nag moom la yàlla def ci xorom ci sama digg moom alhamdulilah muy bëgg bu jéggi dayoo goo xam ne mëni suko sax misaal kon foofu dañ ko misaal seen naar ke yooyu itam kàddu yi sama am Sëñ Moussa Ka moom la daa defee waa kër Sëñ Tuubaa yi wallaahi màggal bu Daaru Xudoos gi ñuy wax muy màggal bu njëkk maam moom mi di ko Cheikh Mamadou Moustapha jàppe moo ko njëkk a way xam way yaa ngi ba tey am diit sax ngi ba tey loolu xëy na ñu bari xamuñ ko noonu la daa def ak Cheikh Mamadou Fadil ñëpp noonu la daa defee ñoom muy jëmm joo xam ne ku àggoon ci yàlla la waaw boo déggee ay bayitam rek kuñ sa yàlla mu wax ci yow rek nga xam ne ku àgg ci borom xam naa kon damay jeexal kàddu bi bàyyiwuma genn ku dee Sëñ Xaadim Fall yéen ñii ñëpp maa ngi leen di sant ndax ñoom ñii damaa yàgg ci ñoom ëpp na fukki at ak juróom du benn bés day màggu kon nag buñu demee ba tabaxee kër Sëñ Tuubaa yëpp te lépp lu nekk ñu ànd ko ñu bàyyiwuñ genn dal ndax boo xasee lim da ngay juum boo nee mboolem ñu jóg ngir Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa yëkkati leen rek doon na sëkk da ko fi ñëw jëmmi Sëñ Tuubaa di yëkkati jëmmi Sëñ Tuubaa ji la yëkkati nag ragalul bor daa am fay alhamdulilah kon ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa amiin Mbakke yàlla na Sëñ Tuubaa nangu leen jëf amiin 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 Mbakke barkeelal leen amiin Mbakke xam naa am na loo xam ne nag boo demee ci Ibnu Durayd daa wax ne lakinnaha nafsatu masdurin isa jaasa nee ko na jàll si moom kese rek na ñëw la ilaha illallah la ilaha jërëjëf baa yaa ngi jàmm sëñ Mor Talla Fall mu sëñ Abdou Sakkour Fall moo doon nuyu si noonu li ci des nag
mooy ñu gën a dolli yaakaar yi te rafet njortu te dalal suñu xel te xam ne Sëñ Tuubaa faggul nañu lépp lu ma ta faggu lii sëñ bi daal doon wax léegi ci bëgg Sëñ Tuubaa képp ku ko def man de saa su ma duggee ci barab ba siyaare joxe sama addiya ba noppi la may njëkk ñaan la may njëkk ñaan da ci jiitu mooy yàlla naay gën a bëgg Sëñ Tuubaa yàlla naa koy gën a wóolu yàlla na Sëñ Tuubaa dox sama dee jaay lépp lu jëm ci yoon bi yàlla na dox sa digg moom ndax doomu aadama dox matali waaye bëgg Sëñ Tuubaa moom ci lépp nekk boo ko xasee bëgg rek doo tiit li kay laa li alxuraan di wax li kay laa taxsanu ala ma fatakum wala ma asabakum doo tiit ca la weesu doo jàq ci li ak seegul waxtu ne sam xel lay dal bu ma déggee nit ñi di jaaxle nga xalaat sax dama naan leen daa mel ne dañoo gëm Sëñ Tuubaa teg suñ wóoru Sëñ Tuubaa des la Sëñ Tuubaa seer loon maamam moom mii Seex Ibra suñ saari daana ko nett lu bari mais Ibra Fall li mu wuteeg yéen mooy bu ma ne woon kenn ci yéen awal nii dana jéem a seet bunt bu muy jaar waaye moom bu jugee rek day fu mu njëkk a jot lay jaar ndax xam ne fu mu jaar mu di bunt kon wóolu gi Sëñ Tuubaa rek moo des wóolu Sëñ Tuubaa nag day mel ne gëm gi am na ndax Sëñ Tuubaa li mu def dafa leer ñëpp am tawfeex wala ñu bari am nañ tawfeex gindu ko ci moom waaye wóolu gi rek dafa des man de bu ma déggee kenn kuy xalaat jàpp ne dara mën naa jeexital ci yoon wi dama jàpp ne sa gëm Sëñ Tuubaa daa des ndax yoon woo xam ne dox na lu ëpp téeméeri at bi Sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa ak léegi matatul ñaar fukki fan ma téeméeri at te yoon waa ngi dox ba léegi ne saa su xëyee day yokk te amul kenn koo xam ne yaa ngi wax ne lay yokk yoon yi maa koy def kon xam nañ ne borom ko yoon kon nag ku xalaat ku toog mu ma téeméeri at nga yaakaar ne dara mën na caa wàññi wax dara comme sa wóoru Sëñ Tuubaa dëgg la loolu moom bu ma déggee ku ko wax sax damay tiit wala nga dégg kuy wax naan nit ñi amatuñ posté nit ñi ñàkkuñ posté te li ëpp posté taalibe Sëñ Tuubaa ki yaakaar Sëñ Tuubaa yi ñàkk ko posté tolluwaay yi ne dafa tolluwut waaye kenn ku yaakaar Sëñ Tuubaa ku ñàkk posté amut ëpp naa wax sax loolu moom bu ma déggee ku wax sax damay tiit bu baax kenn waru ko wax ndax nit ñi bëgg na Sëñ Tuubaa ba mu ci moom solo luñ baax daal Sëñ Tuubaa lañ ko gën a yéen li ci des nag falaa tuwaaxishhum bimaa laa yanqusuhum wa lahum bilisaan matadik doomu aadama day am ci nit te Sëñ Saaliw bi dalaa wax ne nit loolu sama ñi nga xam ne ñoom laa tolloon laa koy wax te sañ dee na fàttali foofu mooy saway kilifa rek Sëñ Saaliw bi dalaa wax ne nit boo ko mënta boole ay sikkam yilif ko moto ko kii waaye sikku saari bi ab sëriñ waru koo jéem a xam bëri wallaay ndax taari bi wàccoo na yow njabootu Sëñ Tuubaa bi wala ñi nga xam ne seeni maam Sëñ Tuubaa bi ndax lu ñu am jox leen lu sëriñ am kat lu mu rëy rëy bañ di ko yëm lépp taalibe yi ko wala bu ko taalibe yi joxut xëy na ko jaaru ci yow Sëñ Tuubaa bi kon taalibe yi moom kenn waru leen di sikkal wala ñuy jàppale dañuy ñàkk posté ñàkkuñ posté ay millions nit nga génne ci loo xam ne motul ñaar téeméer bi wala téeméer bi nga naan nga bëgg ceeb askanale mooy yëpp loolu jumte la nit ñi di dul xalaat waaye ñàkk posté amul naka njëkk nag yonente ba mu fi nekk sax qaalatil a'raabu aamanna qul lam tu'minu walaakin quulu aslamna faaw nag ñëpp moom mënuñoo marché tolloo izaa jaa'aka al-munaafiquuna qaaluu nashhadu innaka la rasuulullaah wallaahu ya'lamu innaka la rasuuluhu wallaahu yashhadu inna l-munaafiqiina lakaazibuun kon lu mat ay millions nit mënoo caa génn lu mat téeméer wala ñaar téeméer nit wax ne ñii seen posture dëgëru nga bëgg jël ñëpp askan lañ ci loolu njuumte la kon loolu yàlla na musal ci di ko xalaat ndax nit ñi ku ne ci biir yoon wi
boo demee kër Cheikh Modou Mountakha ga tey nga xam ne nit ñi tey lañ ëpp Pastef képp ku ñàkk Pastef ci yor yaa war a xoolal sa bopp waaye seen digg Sëriñ Tuubaa leeral nañ te it ñàkk Pastef ci yow taxu ñu ñàkk Pastef Sëriñ Tuubaa ndax ñun kat nañ xam ne dañuy xoole Sëriñ Tuubaa baat bi Cheikh Modou Mountakha di faral di wax ne ñun ñii tudd sëriñ bi waaye nañ xam ne nit ñi moom loolu ñaanal leen ak xajoo leen ne ko sëriñ bi daal diglee waruñu suñu digal moom moo koy jeexale nag ci kuréelu xasida yi wax du ma ñor yoo xam ne dama koy fàttali ñëpp nag lu jataay bi képp ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax ndax gis naa ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa dara mënu ko yàq am na commencé di jàngi xasida midaadi ba ak si ba mu agsee ne ramaan sëñ bi daal di ànd ak tàngooru métti ne ko magum jëm mu liggéey ba sotti nga di ko sànni loolu métti na bi xidmati ramma mooy firi yéwénal na ramma mooy firi sànni na moo tax yàq xasida yi donte ne sëñ bi waxoon na ne fu ñu koy yàqee dara du fa yàqoo waaye li nga xam ne daal mën naa bàyyi xel te loolu ndénkaanu Sëriñ Tuubaa mooy njàngeen yu bees yi ñu bëgg a xewal gis naa ne ak yàqu-yàqu mi ngi ci bëgg a dugg njàngum xasida du woy daaj la daaju xasida waaye gis naa ne nag seetaan nañ ci bëgg a porox loolu léeg-léeg nga dégg jàngum xasida sax di nattal ba njàngum murid la mbir loolu ñëpp ci war a bàyyi xel génne daaju bees yu bari amul njariñ li am solo mooy xasida gi ñuy jàng waaye nit ñi digluwuñ musique ñii diglu musique ñooy soxla loolu waaye xasida yi soxlawut waxtu ne nga ne at mu jot damaa war a génne daaj force loolu dafa jërut daaj yi nga xam ne dañoo war a xam daaj la cosaan la am na ci yoo xam ne Sëriñ Tuubaa ko génneel boppam ne mag ñi dee leen ko jànge nii déelu ko Sëriñ Masamba am na ci yoo xam ne daa wax ne daa dégg ñu maata tax naa bi xeeru xuurul aynu daa dégg waa xuuru xiin di ko jàng am na ci bismillaahi boo xam ne sëñ bi ko yëkkat boo xam ñu dégg ko ci moom am na ci yoo xam ne dañu koy jàng ci kanam mu leen di jubbante te yooyu ba nëgëne saa suñ ko jàngee képp kuy taalibe Sëriñ Tuubaa da nga ko yëg soxla waaye léeg-léeg ñu njëkkati xase doo yëg sax ne xase da ngay jàng loolu seytaan di ci bëgg a dugg te gis naa ne dañ ciy bëgg njëkkante mel na ku ci mënante kuréel gu ne jàpp ne da ngaa war a génn daaj bés at mu jot loolu njuumte la mag ñi nekk nañ fi ba jamono sëñ bi daal rek Sëriñ Saaliw daaj yañ xamoon rek lañ xamoon te daaj yooyu ba nëgëne saa suñ ko yëkkatee ci nga yëgee xasida dëgg-dëgg kon loolu daa mat a xoolaat ndax xasida buñ ko jàngee te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne loolu Sëriñ Saaliw laa ko dégg maag sëñ bi santu suñu soow ñoo toog mooy koor gi fi mujj fekk gént gu ma géntoon Sëriñ Tuubaa mooy koor gi fi Sëriñ Saaliw mujj fekk maag sëñ bi santu suñu soow ñu toog di waxtaan sëñ bi laaj suñu waxtaan lu doon ñu nettali ko bañ ko nettalee sëñ bi daan ne bis de sëñ bi toog na ci njaareem di waxtaan ba ci yàgg mu ne teg noonu mu daa def mais ne ku nekk ci xaal mais ne ku fi néewtu ba mu dellu si waatee mu daan ne xanaa sama tekki ji jaaxal na ñu ne ko Mbàkke jaaxal na ñu mu ne yàlla suñu borom di moo doon xamal ne képp koo xam ne yaakaar na daan tàbbi àjjana te lii su ko ci sànq waaye ana aju gi nag ni muy wéree mooy képp koo xam ne buy njëkkee sa sama xas dan la tàggalee sa sago da nga xam ne aju gi wér gis naa ne nag loolu li tax ma di ko wax yëg-yëg la bu mu am sama digg Sëriñ Tuubaa ba tax bu moo ko waxut day mel ne am naa lu ma war a wax tooxuma waaye gis naa ne daal ñi jàng xasida nañ ci gën a bàyyi xel daaj yu njëkk yi doy na sëkki daaj mag ñi doy na sëkki ay daaj waaye di fenti daaj muy dem ba nuratu njàngu murit loolu seytaane ci bëgg a tax te seytaane mënta dugg ci mbirum Sëriñ Tuubaa bu ci duggee rek suñu bi da koy génn te daaj yu njëkk yi moom daaj yu njëkk yi am na ci yoo xam ne sëñ bi ko waxal boppam lu sëñ bi waxal boppam njàngu xasida képp ngay sànq waaye sànq ko neex ci ndax loolu musique la musique moom yàlla ci yàlla musal day sànq dund ni ngay dégg nit ñi yëg bi ñu ci bëgg am day ak yàq da ci bëgg tam
waxal naa ko ci koor gi weesu maanaam boo sooy nga daaj yi ci ëpp muy nekk Hizbut Tarqiyyah fekk ba dégg daal si Tafsir Cissé mu ne suñ bis dañoo wax ñu warante li ci ëpp na nekk daal moo tax mu bari jàng waaye suñ Moussa Kébé yaa ngi daal suñ ma Samba suñ mbay ñooñu ñëpp rek suñ mbay moom yàgg na suñ mbay Jóob ak man ñooñu daaj yooyu mën nga cee war ren ba di soit waaye di fenti daaj moom ba tax nduróo sa njàngu murid boobu yaakaar naa képp ko def bu njàng ma siwee am nga ci responsabilité si digg Sëriñ Tuubaa ndax njàng moom ko koy jàng lañ ca waru ci jublu baat bu neex waaye dañ ca war a jublu kañ yàlla tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli ci moom ni ko Sëriñ Tuubaa digle waaye defuñ ko ngir bëgg rek muy neex ci nit ñi mel ne ay wax loolu moom mbirum seytaan dañuy bëgg a tax asalaamaaleykum wa rahmatulah. kon ñu tàllal nangu ñaan discours bi képp jaroon na ñëpp Mbàkke wuy si la Serigne Ahmadou Rafahi bu ñu woowee nit ñi ba ñu ñëw nan leen wax nan lañ leen di doyee ñu jërëjëf Mbàkke fu waay toll na dàllal fu waay toll na dàllal